Ardo Mandou Mata Bouba Fatim Diop ba lañu jox Fagay Demba Kewe Ndiaye mu am fa Sidi Makhtar ak Diana Makhtar Sidi Makhtar ñu jox ko ñaramay xarjata sen Taya Sado Robe ba mu am fa xar Yalla Sidi ak Diana Sidi ak Rose Sidi xar Yalla ñu jox ko Ali Boy Ndiaye Moum Michey Fall Sambaynar Ahmed Bou Mazoul